asalaamaaleykum wa rahmatullah seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké ñëwaat ci ndénkaan wala laabiire fii ci As-Samadiyya ginnaaw émission Maruru Zamaan fi ulumil Qur'an ñu ngi koy tënk rek ci yiwe ak baax fan la ko nit mën a jële mbokk yi yiwe ak baax melo la ci yar mooy jur yiwe yar mooy jur baax lii jiitu nag mooy dañuy yar nit ki suñ ko yaree mu jële ca yar ba ak mbaax googee bu dee dëgg ci moom nag mooy jur ak yiwe kon nag jikko rafetal ko kenn mënu koo def te yareesu ko jikko kenn mënu koo rafetal te tàggateesu ko jikko balaa mën a rafet borom di tànneef force mu jaar fu mel ne fa or bay jaar soo amee baggub or wala woggu or wala daggitu or soo ko bëggee def ak ceen ku nekk xam na ne da ngay taal def ko ca ba mu ruy soo ko ca defee ba mu ruy nga xelli ko ceen ga nga bëgg na nga bëgg mu mel na soo noppee daal di koy jëlaat jël am liim di ko ca xoos ba muy leer xet ba lu ci taqoon lu nekk dañ loolu or bi daj ci taal bi ngir baax noonu la jikko ji di daj feñ koy defaree ngir mu baax waaye jikko ji buñ ko defaree mu baax nag su noppee dana rafete ne ceen googu nga xam ne dañ ko defar ba wékk ko ci vitrine bi noonu muy mel ni la ki doon defaru ji ca fañ ko doon yaree fañ ko doon defaree bu fa jógee bu demaatee ca ay nawleem noonu la fay ràññikoo ni ceen gi ñu defar di ràññikoo ci biir vitrine bi loolu kon di lu jafe waaye nag di lu war moo tax borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci na kenn mënta yar boppam ku mu da ngay fekk ko yaru mu mën laa yar ni nga xamee ne kenn mënta faj taab gu ko dal ci digg gannaaw ak lu mu doon ab médecin ak lu mu mën a opérer dana ko jox moroomum doctoram wala moroomum médecin mu opéreel ko kon nit mënta defar boppam force mu am ci kum wéeru ji ngir koo ko defar ko ndax defar dafa metti ku nekk xam na ne li bakkan di bañ borom bakkan mën naa bañ a xam lépp li jikko ju bon di traversé borom jikko ju bon loolu mën na koo bett ba du xam ne sax jikko ju bon la waaye ki la bëgg a defar bëgg laa yar moom bu dikkee dana la mën a defaral loolu ni nga xamee ne ki lay bëgg a opéré bu dikkee dana xam pexe yi muy jaar ba taab googu ci sa digg ginnaaw gi dañ wala dana xam pexe yi muy jaar ba tëgg la ba nga mel ne or ñu wekk la ci ab vitrine nga ràññu ko lool taaru lool bokk yi gis nañ ne ñi gëmul yàlla sax am na jumtuwaay xarala yu ñuy jëfandikoo ngir bañ seeni njaboot di am jikko yu bon kemt laal kàttan ci lañ ca man film yu soxor yi rek boo demee Amérique nga xam ne fi ñuy seet daal di dóor bal nit mu daanu wala nga dóor ko dara wala nga dàq ko wala nga mbéj ko wala nga mbëkk ko yooyu dañ ko fay tàmbalee wàññi léegi interdit ko ne xale yi gis nañ ne biñ ko tàmbalee di ko seetaan jural na leen ak coxorte ba ñoom taxaw nañ ci loolu dañ ba léegi dañ ko wootee film yoo xam ne dafay dimbalante film yoo xam ne da nga gis nit ku nekk ci ay jafe-jafe moroomum nitam ñëw génnee ko ca gis ñuy xuloo benn waaye ñëw defare leen ngir bëgg gone yu ndaw yi jàng ne nit warta mel ne mala nit daa war a jàppale moroomam nit dafa war a def ñëpp ne boppam loolu lañ ko wootee ñu nag en tant que ay africain ñàkk avancé tax nañ ñi ngi desee film yu bon yooyu nga xam ne da nga gis mu tiire bal ba gis mu wàcc jël nit ka daaneel ko ci suuf toog ci kawam loolu africain yi kese ñoo ko desee mais la pays développé yi pare nañ ci loolu génnee nañ ko ci seen xel ndax gis nañ jikko yu bon coxorte yu bon yi muy wàll xale yu ndaw yi kon loolu leen la ci yar muy fexe ba nit ki lewet leen la ci yar fexe ba nit ki am njariñ leen la ci yar fexe ba nit ki am yërmande waaye leen la ci yar fexe ba nit ki sori jikkoy mala di dimbalee di baax di waxtaan di joxe ay njariñam tey musal nit ñi ci seen lor loolu bi ngay gone lañ koy tàmbalee ak yow
bu dee looy xoole ñu fexe ba loola di wane lu mel noona bu dee téere booy jàng ñu fexe ba téere ba di jàngale lu mel noona. asafan désolé ñun nag dañoo jël suñuy yëpp wékk ko ci ñoo xam ne ñoo dend ak ñoom te duñ suñuy nawle. mboolem épisode yi ñuy xool ci jumtuwaayal xarala yi du ma wax benn yépp a ci yem da ngay fekk ab naxekat nga gën a bëgg ab filmoom, nga fekk ab dóorekat nga gën a bëgg la muy def, nga fekk ab tiriyaanekat nga def ko muy sab xarit nga xam ne yooyu rek ngay nangoo xool. nit ki def escroquerie nax nit ki ba lekk alalam, nax nit ki ba dugal ko ci ay lexoor, yooyu moo ñu wër di ay épisodes yoo xam ne ci la ñuy jëlee suñu culture. waral na coxor gu méttee métti. mbokk yi gone bu juddoo cim réew di màgg nañ xam ne mi ngi mel ne garab gu juddoo ci gox di màgg. garab gi juddoo ci gox bu fekkee gox ba day gox bu bari ndox foo fekk garab ga ñaare tamit garab ak ndox da nga koy fekk mu ne liifiiral. su ma nee liifiiral mooy day sëq la ko waral mooy na gox ba mel climat ba ca la garab ga di jël. gone noonu la mel bu juddee fekk am réew naxee du dara ci ñoom, wax lu dul dëgg du dara ci ñoom, saagante du dara ci ñoom, xastante du dara ci ñoom. xale boobu bu màggee da nga ko fekk moom wax lu dul dëgg dootu doon dara ci moom, saagante dootu doon dara ci moom, nax nit ki du doon dara ci moom, nekk ab trian. loolu kon mi ngi koy jëlee moom xale bi ci bii bi màggee muy environnement bi ko wër tam màgg ci la jëlee loolu. su boobaa nag kon defar jikko yi bu ñu koy wax bu ñu waxee ne dañoo bëgg a yar gone yi nañ rëccu jikko yi nga xam ne mag ñi màggaale nañ ko te muy jikko joo xam ne day yàq am réew. ku mu nag ay yankaana nañ xam ne am réew mënut a defaru mënut a tabaxu ci ay tappale, mënut a tabaxu mënut a defaru ci ab naxante, mënut a tabaxu mënut a defaru ci jikko yu ñaaw. te jikko yooyu ba dañ ko mën a dindi ci gone yi nag mbokk yi mag ñi ñoo war a xam ne am nañ jikko yu leen naqari ñu jéem ca bam dañ. su ko defee gone yi juddoo tam ñu teg leen ci yoon woo xam ne buñ màggee duñu am jikko yu leen naqari. mag ñi dañ daan wax naan béjjéni xar ba muy dëng mag ñaa nga fa, dañ caa waxut waaye suñ ko bàyyee nag ba mu leŋaaro it dootuñ ci man dara. kon nañ jóg suñuy ndaw ñu jàngal leen ci xam-xam yi nga xam ne dana tax a fàggu jikko yu rafet, di leen wan image yoo xam ne dana tax ñu am jikko yu rafet, waaye di jëf leen teg ñoom jëf leen tiin woo xam ne daañu xam ne am nañ ay baay ak i maam ak i nijaay ak i bàjjan ak i yaay yu am jikko yu rafet. su dul loolu kat waaye fa lu dul wax lu dul dëgg ci magum jëmm taxaw fenn wax loo xam ne kenn mësu koo dégg, loolu dana waral jikko xale bi koy gis effectivement su màggee day defee ne loola mooy sunna, loolu mooy aw doxin. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na ak soxna mu yónnee doom ji ne ko boo dikkee ma neexal la. yonent bi ne ko bu dikkee te neexaloo ko day na nga xam ne wax nga lu dul dëgg. ndax da ko ne mbaa da nga ko neexal mu ne ko dama koy nax mu ne ko déedéet. gone kenn du ko yare triané, kenn du ko yare triché, da ngay fexe bay dëggu yow mi yaayam, yow mi baayam, yow mi njiitam, yow mi kilifaam. mbokk yi fii Sénégal tollu tey dafa mel ne bari gu mu nekk ci mbartal, soo ko poussé mu dem, soo ko puusul mu dem. te fi mu jëm ku amum xel te am xalaat war nga cee def sa xalaat bu baax ak sam xel te xam ne fa mu jëmagun fexe ba mu bañ faa egg moo gën ñu koy bàyyi ba mu yegg fa ñu bëgg ko faa jële. lépp nag gisuma lu ci gën a mën a faju lii nga xam ne mooy jikko ju rafet ñu jëmbat ko ci suñu diggante. Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba waxoon na ñett yi ma daan faral di wax ci waxtaan yu baree bari mooy ñett yi buñ ko respecté woon rek kaso dootul amati, ab tribunal dootul amati, ab juge dootuñu ko doyeeti dara, wala buñ koy doyee dara ci yeneen lañ koy doyee waaye desu ko doyee ci ay tooñaange. mbokk yi loola mooy lan tomb yu gàtt la te am solo. ki am doole na yërëme, ki néew doole na wege. bu ma nee wege mooy na respecté ki ko ëpp doole. ñaar ñu tolloo doole buñ ko wanante. lii bu ko Sénégal jëloon def ko muy seen bàkku réew, imaam di ko wax ci minbar bi, président di ko wax ci meeting bi, wallahi ñun ñëpp daañu am jàmm. borom doole na nëbb dooleem, doole day gaañ. ki amul doole na dawal ab yaram mooy musle.
ñaar ñi tolloo doole buñ ko wanantee suñ ko wanantee kenn xamul fuñ jëm. irhamu man fi l ardi yarhamkum man fi samaai irhamu man fi l ardi yarhamkum man fi samaai yërëm leen waa suuf su ko defee waa kaw daañu leen yërëm. irhamu man fi l ardi yarhamkum man fi samaai yërëm leen waa suuf yéen ñi nekk suuf ku ci am doole bu mu ko won moroom ja na ko yërëm ku néew doole na jox borom doole ja cëram bu mu ko xañ ñaar ñi tolloo doole buñ ko wanante suñ ko defee jàmm dana ne beey suñ ko deful nag keneen dana jóge feneen doon dara ci sunub dëkk doon dara ci sunu xeet doon dara ci sunu réew te lam cay doon su boobaa du gën ci noonu. bokk yi xeex ak xuloo li tax wóorut ki ngay bëgg a xeexal su xeex bi yemoon seen diggante yéen ñaar sax dana tane waaye saa yooyu sàkku jeen dimbal kay dikk di ko dimbali si na ngeen xam ne du xamee jaañ ak joor du xam mbokki ki muy bëgg a dimbali si fu ñu dëkk du xam bien ki muy bëgg a dimbali si fu mu féete bu dikkee day bombardé rek ndax xamul bàjjan fu mu dëkk xamul fu bàyyi dëkk xamul fu maam dëkk. bokk yi kon defaroo léegi bañ a béy aw ay defaroo léegi di ay bokk yoo xam ne ñoo bokk liñ bokk te mënuñu koo séddoo war koo bokk defaroo léegi ci jël suñuy doom wan leen ay qualité yoo xam ne ay teggin ak i melokaan yoo xam ne buñ màggee di mbañi rus bokk yi loolu amul lenn loo xam ne yem naa ak moom ci liñ xam ak liñ fekkewul lépp ci yem. tax na kon góorgóorlu ci yare góorgóorlu ci teg suñuy doom ci anam yoo xam ne yu wóor te valable lay doon su ëllëgee si biir ña ca war a féete ci jàkka ja buñ demee ca jàkka ja man koo yor ña war a dem assemblée buñ demee assemblée man koo yor ña war a dem palais de la république buñ demee palais de la république man koo yor nañ koy mën a yore nag mooy ay teggin akub yar mooy mën a jur dimbalante ak yërëmante. seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Salim moo doon ñëw ci laabiré di nuyu ñëpp tey gërëm ñëpp Serigne Samb yaag ñi nga xam ne yéen a bokk di ay technicien di jàllale wax ji ci sawtoog suura muy ci kaddu yi ak melokaan yi ñu ngi nuyu suñu mbokk jigéen yi surtout ñi nga xam ne ñoom itam toujours ñooy defar lépp ba mu baax te kenn du leen gis kenn du leen dégg. maa ngi siyaare Cheikh Mamadou Bachir Moustapha di siyaare Serigne Moustapha Diané waaye di siyaare bokk atub As-Samadiyya yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.